man kaana ku nekk yuriidu di namm sawaaba duniyaa yoolub addina payug addina kooku day fa inda allahi sawaabu duniyaa wal axira na xam ne yàlla tiyaabay addina ak tiyaabay alaaxira lépp ci loxoom la nekk. am nañu ne naafeq yi ku mel ne Tabari loolu la wax moo tax laay ji wàcc ñoom ndegam buñ masaana ànd ak yonte yàlla Muhammad ca xare ya liñ daan soxla rek mooy maxaanim ya mooy màng yañ fay jëlee nañ xam ne yàlla sawaabu duniyaa lool ci loxoom la nekk waaye alaaxira itam ci mbugal leen ci loolu ñu doon wut te wut ñu ko ngir jëmmam. waaye laay ji gën naa yaatu loolu képp koo xam ne ndeysaan dangaa am na tub lépp looy wut sawaabu duniyaa rek nga cay wut mooy nit ñi wax la ca lañ la cay wax mu neex sa bakkan neex na jeex na ñu tagg la ca loolu nga ca bëggoon nga am ca bayre ndegam baat bi jubee na noonu nga loola nga ci soxla woon siiw noonu siiw daa yow siiw dong ni ngay waxee nii sax ak ni ngay doxee siiw dong nga ci bëgg yow de borom bi mi ngi lay wax ne la waroon ngaa xam ne sa borom yàlla mën naa boole ñaar mooy fay la àddina fay la àllaaxirata loola mooy tax lay tax nga mën ko mooy nga def ko ngir jëmmam soo defee mbir ngir jëmmi yàlla yàlla dana la fay fii ci àddina fay la àllaaxira lilladina ahsanu fi hadihi dunya xasana alquran ne wa min annaasi man yaqulu rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana lépp lu ngeen di sàkku na ngeen ko sàkku di ci sàkku yàlla da ngeen ci mën a am payug àddina gu leen yàlla mosal fii ak àllaaxira pay goo xam ne si moom rek a xam nu mu toll wa kaana allahu samian basira yàlla kuy dégg la waaye yàlla kuy gis la yàlla kuy dégg la waaye yàlla kuy gis la